adama baro moy sun problème adama baro dikabi num halako nim kasara mom mo amé di responsibility yen ay hypocrite gan tammi ya jamme ganar bu sahat sax ya jamme ngén di blame do len di set ken ko lena blame tay gambia baro dina def lu ko neex ngina jël baro diko protect di buga distract niti buga yobunti sen helisi benen wax waxi UDP 2017 lan la UDP def lu adama baro yegut du ñom yépp ñoo fa nekkol adama baro mo do ni nopi mu ngay hop mu ngay yaakar dara ngén buga yamti yena ngén mom niti fi pour wax niti ne dem len ngén wax ngén na ngén wax ak UDP yena mom niti xana da ngén am bu sa sa suma buñ ba ngay meti yena mom niti nek fi comme ay xalé yu ndaw UDP bo len bañ du mom mo tadika bangi halaku dika bangi salté mu ngi tilem yen gen tok fi ci diaspora bi sen prix yaangi fess lo len am bi yen nako am li tiangi halaku gambia ni tiangi ñaan ni tiangi saratu jigen yaangi dé kèn du la dégg ci da ngeen bu ko sét dika ni tiangi wax every time né ni jigen yaangi dé suñu wosin dika bi ñu ngi opérer nit gaz oxygène amu dara amut gën la ngeen wax lool ni ci gambia ngeen bu ko fi nekk fi melni ay xalé yu ndaw nekk fi di wax ni wa ana UDP activist ban UDP activist ñun nguur lañ amal problème gisay yeen problème mo lay amone ak ya jamme 22 years lu nekk mom ngeen di tumal mom ngeen di waxal ñun di same thing lañu def adama baro baro duñ ko may jama fi baro wonul respectul ñu wonul gambian ci ne buga na len baro is not proud of gambians baro deful ñu dara baro fonkul ñu geet buga ko di respect ko kan moy respect adama baro kan moy respect adama baro yeen da ngay yabate dem la ngeen support sen support yeen da ngay support lo xamne du dega bi pare ngeen tok fi ne da ngeen wax ni lan lañ wara def yeen lañu jur hana yeen lañu jur te lolé muna accuse UDP adama baro ci bopam moy bopim bila bi mo fa nekkon adama baro du dé xam luma wax mo fi tok mune gambia luy xew yépp mom daf ko dé yek di commit bopam ci bir wax xam mune wax bo sa fa dugal bopam ci bir wax record yépp ñu ko denc pour élek record yépp ñu ko denc pour élek yen da ngeen mom liti yen man important ngeen importance diaspora bi fi be ngeen muna community kan mo wara geena mu wax ndax yen ñu wara wax ne ñu geena ñun buñu wax ak UDP yen ñepp ngi nopi yen ngi tejjon sen sari 2017 duem 2019 yen ñepp ngi nopi ñun buñu taw fi gis nañ lo xamne nehul ñu ci nguur bi ñu ko wax ñu ko fight yen ngi nopi yen ngi bañ ku len saga yen ngi bañ ku len bully ñun kana len gison waxtu bobu duñu jofi daan geena di wax ne satisfy ñu té satisfaction muñ amouton ak UDP bu gay nek ci nguur bi satisfaction bobu lañ gis tay mom lañ nek di wax yeen biko sof yeen baro tagona UDP yobal ngeen nek da ngay na change 360 degree bu ga control nit ci kaw lool té ken bu mom metti ken gisul len ha yeen da ngeen mom nit ñun fuñ taxaw de ma fofu lañ taxaw tay bañu sosé bañu UDP ñun da gis né digënté 2017 ak 2019 there was something going on adama baro mu ngi ci nopi du time bobu yeen sem bop yeena daan tok di wax né adama baro di wax adama baro dafa yaru ki dafa outé ya jambe fekk ab depuis 2017 ak 2019 lu UDP mëna def tay lu bon lu UDP def that time adama baro xamna ci yek nako mu ngi won ci digi ndab bi kon so leen amé question ku wara explain fi na adama baro gëna mu wax ak job amadou sané ak job loya dabo ñu fa nekkon ñoo ñu wax ñoo gën waye ñun it is not our job pour ñu gëna fi né ñu ngi justify kan mo wrong ak kan bo right dem la ngeen la sen adama baro bo leena support mom mo nga xamné mom moy won bopim bila bi mom mo fa nekkon 2017 ba 2019 ak UDP dem la ngeen laaj ko fan la xaliss gambe bi duga bu UDP gëna ci nguur wé légui ñaata corruption ngeen déga ñaata land grab mom lañ am mom ngeen déga ñaata land grab mo am gambia luta do len di wax ci lolu yen ñe nga na bon dem nga ne adama baro baxut adama baro ak UDP li ak li legi adama baro bu tago UDP rek ngeen dem ngeen nem ngeen sansanko ngeen wor ko te ngeen bu koy yabliti fi di watiti de UDP activist geena len ngeen wax affaire half a million bi ni half a billion bi ni bu geena central bank ana adama baro du mu fa wonte du wax len sen adama baro bo len a support la geena mu wax mom moy jiti dekk bi sen jane commission bi lolé muna set da ngeen ko set against ya jamme setu len ko against any vice president anyone waye da ngeen na buga protect adama baro buy halak sun dikab di kasara sun domi dikab bi yeb buy bari ñaan kat xale yu ndaw ñu ngey ciagatu gamel ni mel dafa tilim dafa salté waxu len lolu amule ben programme l'hôpital yaangi bon kama l'hôpital ni banjul yaangi tilim ngi bon be dañ dey rusa pour post ko social media jigen yaangi dess ñoo wosin xale yaangi rir
ale ndaw ñu ngi ciagatu amul lu nekkul gardé mu ngi salté yeen ngeen tok ci diaspora fi bu koy jamm nit da ngeen na challenge nit yeen da ngeen mëna fight ak ñun yeen yeen dékku leen ci dégga ku nekk ci dégga nak la mu da fighté ku nekk ci dégga yeen nekku leen ci dégga li ngeen na support xam ngeen du dégga yeen la ko def rek because of hatred yeen da ngeen bañ UDP ngeen ko jamm nit fi bu ko control nit kan moy dem support kan kan mo wara condemn kan yeen da ngeen ñu mo yeen ay fessun billi ñun suñu gisé adam barom mu yobu deka bi in a bad situation nañ ko wax we have no problem with a political party amewul gambia gdc amewul gambia eps amewul gambia udp amewul gambia ku fa tok ñu ko fessun tax money muy dunda 300,000 euros every day gamme si nek ci biti just 50 meters away from l'hôpital ni banjul ñu ngey sona ñu amuñ luñu lekka ñaari nit ñu ngey teda ben lal ñi na ngey lal sen malan ci la ci flo bi ci souf waxu len lolu mom mu ngi just 50 meters or 20 meters away ak l'hôpital bo biram ba ngey fess ngeen bu ngey yabniti yeen da ngeen de tassa baro yabniti bu ga deloniti ci fi udp ha du baro udp la won du mo boy won boss bi lu xewon da tam bo lu ku saad gambe sa assalamu alaykum nga le contents na kibaro sindama kibaro al bamoy national pontom pantang e jek chat e kafo molu e kay wadan ko ne gebe durum bakade ko turba do fay temal ko katu kafo nyi e amal lo tonyani silo kamade al bamoy na president baro ha kumata e kullo ko na audio nyi kanata e al bamoy audio nyi mbapile kibaro ko den kibaro al bamoy la bilkam era council e la sirfo songo e afanon kumata ala kulloto odi nyin akanata de albo fanam bo fanam pilala ki baro kono de e ye monne munafo anen president baro munafo e anen kafo kudo men findida e ko klendi national pontom pantan jek sate kafo molo bi de conference ke kiamano fana kumata anen president baro men kacha alba mo ki baro baye ko lamne jada e president baro ayarda kotle o rekoto nyin na ki baro tala mbulo sidama de ki baro nyin fana bo fanam pilala de e lamne jada munafo anen president baro munafo lamne jada e e anen ngi ka fo la courte dal baamel dem ka do nyaaji be ko en carte fo e akete nyaamen di sama carte fo de ko lamin jaata en kiamano de e buldi tapela basoda ko ko no de e ko mbien tamo de president moro be nyum ka fo ko do nyum bi findida e ka ti joa farade ako kiamano lamin jaata na la lamin jaata e ko foma udp mem bala maati de e ko nyaaji be 2016 ya tanen loya usen num kunda daamu nyol ye mutade ke dunu kaso ko no kaso ko no de e ko en lamin jaata mbotam bo men na da kuya e president moro be an united democratic party kuya ta e ka defan kafta e president baro kande e ko bila kafta e kay ko makam fay loya usen num kunda daaba kande bay ko loya ngi loya ba ngi betan loya ba politician ba e united democratic party no nyaaton ko e kay danko bulama de ko danko ni ka jaabi tadde ko ben tam momento lamin jaata ka be talaba kande de bente momen de kam hormone buña soto e bidiya ke nyaton ko de bidikam era kanchude e ko nyin keba don ko e kam tata budde de sans na don le kibaro to de kibaro to la men jata kumata e ko nyin molmen e kibata tala fo ako ni molmen e fan kuma ne koto klini mpp e ko kenya ta nyul la de e ko nyaajibe place koto de e ko sa bente mo national pontom pantan e jek chat e ka fo mo kelo wutaje de turbado wutaje de e nyo faadi ya kelo wutaje place sonko ba e ko sa bente mo men wala nyaatina national pontom pantan jek chat e ka fo mo la de e ko laami jade ka kumata e ko ko e atolo ma le membe kerin ma president baro wayalo no membe kerin de carte fo de sama carte fo tata nyaamen ane ri sa wato dum da nyaamen e ko laami jade ka role play jede e ko sa bente mo nan president baro be tankamuro nyoy e be nyosi lande ka be nyo pipinde kande e kama hani e ni chamano ka la komare e ko fam biro e biro fankira e ban odie be lamin jata babulu akone presa maro namuta me ke ku odie nyinde aba fintinda de ane video ni ane membe kede bido be diamna de ane yemitim ba men soro e carte fo kenya do ane rigisa wato ko dan mawon alin jaye e ko a evidence be bulde de e ko en kiamano sa en bente mbo men do e ko be sirin be tankamurin kadu to lialon ko nyumme yalon ko e fonko ne ka fo klindi mpp national pontom pantan jek chat e ka fo molde e ko do tous no etol made e tolbe semberin tolbe semberin de e ngi national pontom pantan jek chat e ka fo la kiamano yes ko sidi jono kan e lam jara ya fo e ko ngili ya tumi men ko ha to nyalam ako biri e kolodi la e nyum ko do hirka jama ban ko na fulo biri ya nyi ka ya dilade e to tata ni la jekol ya pontom pantan ko dole ko dal sangi de ako ha to nyalam ako dole bege ya be ku jonkon kon dal se hekata nyam ko ya ku jonkon kon man nga kebal le bolo na de e nyin kiamano lo ngin exivol meme west coast e ko ta kata ni ta katu kuta lala kan andi la place ta sanuti e bayla e ko yim mo kuto men fintina na la place ngi non national pontom pantan jek chat de ka fo mode ako e si tankum e etulmanta bulade ako ñing carte fo men kan ngi kiamano carte fo kan e sirfo sonko e kala audio kanata de
e binen kala audio nyin akanata fintita e kiba tala ko mbulo sido kanada audio nyin si fo songa men fojede ak audio nya ba ko tum ak auto kiamano ay halon ko e birgam era kanjude amando ko kejede ak o ba ta be ke e jek ba silandoti de ate ay kodo kodo sodo je abe ku jonkon ka ko mobile ba chafone e moto ba findu ate abe chewotide ak o birgam era kanjude tambo mento ak o jenno tade si fo songo ka da fatuna ate jennonde ak o najibi ak o na da fon na momboje e birgam era kanjude se keno ma sibo fon gambia banko kande ako as al hab bom gambia banko kande e kiamano ala audio kono a foje fam abedia mula e anen tama ya bade ako ni ajibi ako atefangalon ko sayata be tambo mento ala tambanta de akamanta lola placing nabi amanta placing na shoma ako kada ko do men sunya bi kam ala kansulu ana je ko men be pontom pantange ako ako sabe tambo mi alhamdulillah akasem betrade kiamano sonko e kuma ka ko en carte fo men tambida tan ako lam jaro ngel bulo soto gedde ako mo kuto me fofine clean mp national pontom pantang ako tosi to no kar present baro ala noko sabe tambo men ala ka fo nyin e ka fo nyin te wato sitade ako kada ka ko men fo ka vi nadde makare patia ba telal ako hanata fo na ka fo nya wolbe telade ako kada ni ajibe e ka fo nyin kono e ko ni men dun taje ta planning men keda ka fo nyin kono e ka fo nya amutanane ako na jio tonya lo nyi abika jamfade fani allo aka jamfa ba tonya nyi aka na fintinane ako saben te momen dala ka foni ade fanlo ko tetele e ala ka fo te wado sitade kado sa nyokullo wa nyaro sitade national pontom pantan jek sade ka fo mol konode ele en kullo wa nyar lalo e ko saben te momen to e president bara mitim ba ko mande kama ako sa sutrade kado nya be alon ko tonya ka te fayo e amanta stilo nin tonya kanade momen alen jay e biro ke de ya fanan kuma nanin jokoli e ko banko din jaw balla mu nyintide e tolle gambia be dun nyimba tanen konko ni halako kono e ko gambia don ben tambo men do alsawbe lole malde e ko sayen kata nyamen kole kata nyamen e nyowa nyaro asitade ka national pontom pantan jek sade ka fo molu e nyowa nyaro kuma sade ka to place ko e binodu na kokon tumo men na present baro alon ko e a yinjiki non lahi do men beta nyum mole ata timman lade e kibatala afo ako biru okita e presa mbalo nyi watan kono e kakumbe kantini mbake biru nyi e kilini MPP national pontom pantang e jekse ate kafomo liko biru nketa e kabika sudo sino no abike ilano e abika kuki na miro siyade mbake e nyi watan kono state house be tembo mento e ko suntera nata beda ya abika domono jefam e ko wala atina kunu e aliyaji natalo findida e ka yensimi siji mbake na ndikamenda aftano e kaka afita oje jalo mbate e ko niku ya mbadala katala kafo nya te wado sita de nyo fadiyani nyo kiloni nyo moriyani nyo dabaro e ka wuto national pontom pantan jek sade ka fo mol konde e ko kaato ni ajibe gambia la place bundalo e ko say nasi faylam sa fe sade de e ko gambia banko ben tambo mento e ko adiya mo sade de e ko national pontom pantan e ko say be tambo mento e ya ajibe la gambia banko titano de president baro ata samano de e to fonan ko e say nano abe tinya e bay to fonay be mendo mala anina national pontom pantan jek sade ka fo mol anina jekol be mendo mala ko to fonan de bo sotolo de e ko ne ajibe gambia banko kan ko do men dum taje a ko do nyi madundide e madundu gambia na flo kunade e madundu gambia do ko kunade e ko la jek tural men neji laban fa musu ko fa e ka se gilal se heko de kibaro kolonde e ko geko be butuma warade kamino ko kika nan bade e ko sai bente momento e kiamanolo anala gekolu anala xivo be e ne gekol de sai bente momento de e ko problemo do e kadunte tema de kase keno fang e nyin gengi gekol la nyin kelo nyin e ka na wajabe tabir kam wer skos konde e kase mantoro ba sabu e nasana pontom pantan jek sade ka fomode ko kasani ni wanyaro asita de sai bente momento be tankamu no nyoy nyamin president barona kiamanolo ha kiamanolo ye blu kono likede ba president baro ko da hayila ko kado lam jata nyono e loya dawo lam jata ala danko ba filede bal presembaro akay ko tata danko tammutanola katutalon turjata nyamen men tambo men do gebe durum bakede e presembaro kibaro odie nyum bira men findita e kibaro filede tadi bum do kote de kibana la sebla normala odie men findita e be odie nyum bapile la aliyama ko presembaro bira ka kumala la wosida ayitande kiamano la yani ayisi la kuma kan kadu e ko fitino nyakata nyamen e afitino nyin samantoro sabuno national pontom pantan jek sati ka fomol konel bale ko dole ko hanide ngin problem o nyin e ko be dola baake po problem nya se fintino fon gambe don salo men keda carte foko no gidi sa wado ko men be keda ka be fintida killing killing e carte si gambe do le tenku united democratic party udp e kumantro kede e ko baye election o men kana sanya word e carte fintida leta carte fay mom boto sanya yede fo boto sanya namba kibaro te safero nyi yakel bara ama senajam baake e carte fintida leta
ale da carte fay e ñu me kado men ba ko na titane nano ar se finda le carte fay ala dimba ala finda da carte fay e UDP la ngi dipto e UDP len consulat ngi kan ya jibe gambia banko kata nyamede e ka abala face abala fa warta de e kibana al bamoyla e president moro ala wosi dame yitani al bamoyla no president baro akuma ta state house e mo kunkilena do la koto an membe caring al bo fanambe moyla de.